dal leen nag jàmm mbokk yi suivre les Talibé Sonko TV ginnaaw nag combat bi nga xam ne bëggoon na ko tëgg moom mi la di Aziz Ndiaye di promoteur bu ñu ràññee lool ci réew mi di Sénégal moom nag combat bi dox ci diggante Balla Gaye ak Siteu bu Diamaguène ginnaaw nag ndam li nga xam ne Modou Lo daal na koy am ci kawam moom Siteu mu jóge ci ab défaite ki la di Aziz Ndiaye nag tëggal leen làmb moom ak Balla Gaye numéro 2 di wax ne du xaj fi nga xam ne moo di ci Dakar Arena la mu bëggoon rek moo di ñu daal di koy bëree foofee ca stade Abdoulaye Wade ba nekk ca diwaanu Diamniadio mu mel ni sax loolee nag Dame Mbodj mi nga xam ne moom la ñu dénk lu ni mel stade yeeg fi nga xam ne rek ay wàccuwaay la ñu war faa dalal ay nit fii ci réewum Sénégal ñu teg ko ci loxol Dame Mbodj ginnaaw nag bi nga xamee ni Aziz Ndiaye ma ngay proposé Dame Mbodj ci bile stade ngir rek mu daal di ko koy luye mu daal di fay amalee combat bi ndax kat mënul xaj benn yoon ci fi nga xam ne moo di ci stade bu Dakar Arena loole nag mu xam ne xaju fa benn yoon ba tax rek mu proposé Dame Mbodj mu luye ko stade Abdoulaye Wade ba nekk ca diwaanu Diamniadio waaye Dame Mbodj la moo xam ne moo di boobee stade du ko luye ci ay li nga xam ne moo di bëre jamono ji muy wax ne rek la ñu koy luyee bu stade ba yàqoo nekkul ne loolee moo koy daal di defar ba tax rek Dame Mbodj dafa daal di lànk ba tëdd ca naaj ba ginnaaw nag bi nga xamee ni ki la di Aziz Ndiaye ma ngi ko bëgg a daal di luyee boobee stade waaye mu mel ni rek ministre bii di Dame Mbodj d'accordul ca mbir ma mu mel ni rek combat bi narutoon a nekk benn yoon combat boo xam ne bu yomb lay doon ndax kat ñaari ndaanaan ñooy daal di bëri Aziz Ndiaye promoteur lamb bile bëgg leen a tëggal nag bëgg ko organiser ci stade Abdoulaye Wade ba nekk ca Diamniadio daal di ñu daal di ko koy luyee daal mu fay ngir mbër yi daal di mën a sëgg foofee bëri loolu la bëgg waaye nag Dame Mbodj moom lànk na nee na loole du am benn yoon ndax kat xaalis ba nga xam ne moom lay daal di jël ngir fay ko ñu luyee boobee stade du dara loo xam ne stade ba bu yàqoo xaalis boobee daf koy daal di defar ba tax kon jamono ji danañ changé programme mu mel ni kon stade Abdoulaye Wade bu nekk ca diwaanu Diamniadio googee duñ fa mën a tëggee bile combat.